bisimilah asalaamaaleykum mbokki Paaleen yi ñu ngi fii ci Paaleen Mafal too suñu baay Talla Faty Sylla di xalifa maam Matar Fall Ndoumbélé ñu di ko doon laaj nag ci suñu maam yi ñu tàmbalee nag ci suñu maam Mafal Fatimata. waaw Mafal Fatimata daal. waaw Fatimata Sylla mi ngi jóge Jéeréer Mafal moo jur Galaay jur Matar Yaasin jur Mat Siini jur Ablaye Fanjaga Aliou Fanjaga jur roq kii ndey Fatma Gay jur ndey sëñ Abdou Samb jur ndey Moor Yaasin mënu ba ndey mbëni mu roqe ci jëleelu ñooñu ay jërbaat lañ mu ta mënu ba roqe ya ak sëñ Abdou ak Moor Yaasin si ka aale ñooñu ay jërbaat lañ seen ndey Mafal leen jur Mafal nag ak mënu bi ñoo bokk ndey ak baay Mafal moo jur Galaay Yaasin Mat Siini kii waay Ablaye Fanjaga Aliou Fanjaga dégg nga ak góor ñooñu la. léegi nag la moo nekkoon taxawaay ci Paaleen moom maam Mafal. waaw moom itam yàlla dimbali woon na ko. xam nga bu la yàlla dimbalee nga man sa bopp. day wax diw mën naa fay gan. mooy ndimbal yooyu jamono. boobu da nga yàlla jox teraanga. nga yor fas man sa bopp. bu ñu nee diw de mën naa fay gan du ko bett. mooy ku yàlla dimbali rek. loolu nag. day am dëgg askan wu ne wu ku ko ca yàlla jagleel waaw am ku ca yàlla dim mën ca daal loolu askan wu ne am na ca bu ñëwee diw mën naa fay gan mooy loolu moom lañ fi taxawaayoon yor Paaleen ba dee Mafal Fatimata yàlla ko joxoon baat Mafal nag ak Mënumbe ñoo bokk ndey ak baay Mënumbe moo jël Matar Astu ak Mafal Astu Mafal moo jur Moodu Aram ñoom ak Galaay Aram ñoom Matar moo nu jur ñi Sabaay Jabba ak Moodu Faty Sylla ak Galaay ak man mi ak Ibra soxna gi ñooñu moom Matar lañ jur Mafal moom Moodu Aram la am Galaay Bada Daaru amoon nañ doomi baay ji wax Moodu Faty dafa gaañu ñooñu la Mafal jur ñooñu nag ak kër gi yéen itam Aliou Fanjaga xam nga ñi mu jur yow xam nga ko Aliou Fanjaga Ablaye Fanjaga Aliou moom def naa ni ba doom ju góor kii ne woon Daaru Musti daal la jur. waaw waaw. waaw ñoom itam Mafal leen jur. Mat Siini Matar Yaasin moo jur Ibra Kumbal Matar Yaasin moo jur Ibra Kumbal Lawbe mooy maam Cheikh Gay mi Galaay moo jur Matar Siini Cheikh Fall Matar Fall mu woon ca Touba ak Assane ak Ousmane xam nga ñooñu. Ousmane moo nekkoon Paar. waaw ñooñu la Galaay jur. waaw bu ko defee nag jigéen ñi moom ñi ma la wax rek ñiy jërbaat yi. Matar Yaasin sëñ Abdou Samb Moor Yaasin mu ne ba Roqaya ñooy jërbaat yi ak Morante mi it Morante mi jërbaat la ci kër gi sama Morante. ñu ne ku ko neex jaamu ci Paaleen. maam Matar Fall Ndoumbélé fan lañ ko denc fii ci. Matar Fall Ndoumbélé. Mafal Fatimata. Mafal Fatimata. danaan mi ngi ci armeel yi. ci armeel waaw boo la nekk. danaan nekku ca gent benn. Matar Yaasin Matar Fatimata moo ne ca gent bële. waaw waaye Mafal waaw nga gent boobu ca yoonu Makka wa. boobu ca la ñuy denc foofu lañ toog a ñëw fii. Mafal def naan foofu lañ ko Matar foofu lañ ko denc. ndax la ma dégg ci mag ñi bañ fa nekkee xam nga dañoo amoon bokk yoo xam ne dañoo bokkoon ci ngóor gi. bu ñu jàppee bu ñu sooyee ku ñu taseel ñu ne jóg leen foofu am njër la ñu daal ñu andi fii booba doom ji sant Fall ab per Isa Fall lañ lay takkal. Isa Fall. waaw per bi ñuy wax per Isa Fall. ñuy jàpp. waaw ab per la. wala xàmmekaay la ab per la bu ñu takk fii boo ko takkal sa doom. gone yi ñuy jàpp di yóbbu. bu ñu ko gisee dañoo kii doom ji sant Fall la. peru Isa Fall moom moo de suñu xàmmekaay ndax boo ne noo nga jóge ca tubiit yi daal xam nga rek
suñuy bokk yi nag takkan mandaga boo xam ne ku ko gis loolu ñemee laal xale boobu ku ko takk buñ la dañ lay bàyyi waaw duñ la jàpp yow loolu amoon na waaw fekk yenn yi moom nii wax te wax ci rajo rek waaw xam nga waaye loolu ma amoon na mandaga boo xam ne ku ko takk kenn du la laal kenn du la laal waaw loolu amoon na nga xamee toxoon na ñëw fii nag ñu ne toxu leen fii ndax fi ngeen dëkk am ngir la te gaa yi léeg-léeg ñu sooy bu ñu sooyee ku ñu gis bëgg laa jàpp kon da ngeen di toxu ñoo tax ñëw fii ci gent bii tey fii ci armée bi waaw boobu lañ ñëw waaw dend ak waa Ndeer loolu moom xam naa ko yàllaate na nag dëkk bi moom naka jekk rek mësta ñàkk jàmbaar daal ma faal amoon na baat wax dëgg yàlla fii it ñu fi nekkee ñi fi nekk it yàlla dimbali leen mën nañoo fay gan waaw bay gan laa it bi fi nekkee mook sama baay di ay doom yu baay sama baay ñu bind ko soldaar booba ma faale fii ne waaye sama baay moo mujj a gaañu ma faal sama maam moo mujj a gaañu bii mag sama baay dem soldaar bay gan laay di taw kër gi sëñ Abdou Samb Këmit waaw sëñ Abdou Samb Këmit waaw dafa wax ni sëñ Moutala ñetti dëkk yi su ma sañoon ñooy gën ci réew mi mu ne ko ban ak ban mu ne ko ngën sama kër maam aw kay faal Paaleen sama kër na jaay Jéedéelu sama kër ndey muy Fatimata Sylla mu ne su ma ko sañoon ñett yi ñoo fi gën na nga ma ñaan mu ne ko bu soobee yàlla waaw waaye xam nga Paaleen kenn demul ñu des ndax soo amee caatum sëñ Touba muy ñëw boo ta del la jàkka juma jox ko julli dégg nga fab doomam jox la mu dëkk fi samp fa daara sëñ bi sant rek la ñu war a def loolu ñu ko am ñu ko am bariwut ñu ko am bariwut ku la ko mën a wax noonu kenn demul dëkk bi kenn demul ñu def waaye nag kat danaa ci xamal lu bariwut lépp ak womatu sëñ Bara Gaye sëñ Bara Gaye leneen la sëñ Bara Gaye leneen la def na koo xam ne kii ku yéeme la ku yéeme ci sëñ Touba waaw ku yéeme ci sëñ Touba waaw moo tax xam nga ni dañoo toxu woon benn jóob ca gannaaw Colobane moo Baye Ndiaga Fall Baye Matar Sini sëñ Thierno Gaye sëñ Munir sëñ Mansour léegi nag bi nga xamante ni ne foofee ba yàgg dégg naa sëñ Bara na man de wax dëgg yàlla Paaleen goomu nu Matar Fall mi ngi mel ne asamaan soo amul jant soo amul weer ba mu ko déggee mu ne ana Ndiaga mu ne ko ñibbi naa Ndiaga mu ne ko Fallou mu ne ko ñibbi naa daal di aw ci yoon ñëw bu dikkee fii ndam dellu rek lay def da nga ko si mu tërëf ak dara ji rek ndam dellu rek. ndam dellu mooy boo dikkee rek dellu. anam dellu waaw waaw anam dellu waaw anam dellu waaw. même anam dellu même dellu. waaw noonu lay def. di nekk ci jaabante. moom kay jaabante rek. moom kay moom amatul soxla fenn fudul foofu. foofu rek. waaw foofu rek la am soxla. foofu nag xam nga loolu itam. xanaa loolu moo indi ñuy waa fii ñu tuddee leen Darou Gaye. Darou Gaye kon. waaw Darou Fall. Darou Gaye. waaw Darou Fall. waaw Darou Fall. jàmbaar lañu. jàmbaar lañu de. gis nga Darou Gaye. bu ñu koy wax Paaleen na tax. ndax ñu yëblu wuñ ci dara. yee si ñang daan na leen wax yéen guyaar yéen a ngi seetaan de waaye daal. waa Paaleen raw nañ leen te du ngeen leen jot mukk ndax waa Paaleen dañuy jiital seenu nag ànd ak mbooloo mi dem waa Goyaar ne tugg mbaa ñuy di sëriñ bi mbagg Goyaar moom amul donga yow sëriñ seen def morom ñoom dañuy toog ak ñoom cak di jéem a addis ñoom man kay foofu nawu ma leen waaw nawu ma leen te sëñ bi defar na leen ndax bu la jàngalee ba nga dañu ngi réer da nga koo war a def sëriñ waaye ñoom sëriñ bi tegu ñoom daal lañ ko bokkuñu kenn
Yacine Niang kay moom bu ñu leen mosaal waa Pël mu ne waaw waa Pël na nga ne waa Goyar du ngeen dem fenn gannaaw ngeen di des de waaye gis ngeen waa Pël de gis ngeen de raw nañ te du ngeen leen jot mukk loolu nag mooy wax dëgg ba tey loolu jógu fi. loolu kii ko daan wax. Yacine Niang ndeer gi la baam dëkkoon waaye dafa nekkoon Goyar xam nga waa Cembeen ñooñu bàyyi Maam Mor Seyni bu moo ko yoroon waaw léegi nag mu ñu jógee rek dem ñoom ñu lank waa Goyar lank toog moom nag daana joxoon nag moom Yacine Niang ak ku ñu ñemee ñemewuñ fee ñëw loolu ñemewuñ fee ñëw loolu yaa ngi koy fàttali waaw mooy loolu di sama kanam nga yaa ngi koy fàttali kay loolu kay fi sama kanam la loolu kay demul fenn yëggul sax waaw Modou Fall Cheikh Modou Fall soxna Tine ak Maajoor waaw mu nekkate booba Maajoor Modou Fall ko nar a remplace fi moo doon remplace chef bi waaw seetaan waaw léegi-léegi rek mu dawal fas yi ba ca tund mu daal di ree ba taqaay daal di ñu ngi ñëw kenn ñëwul kenn ñëwul waaw ba sànq kenn ñëwul waaw gannaaw gi ñu doog a fal Modou Fall waaye Modou Fall ni mu bëggee waa Pëlin benn sew mu xanaa bëree mi nga xam ne bu mosaa ñëw ci kaddu gi day yoot kaddu gi ne ko kaddu penc gu mag gi dafa dee daa dee dégg nga bu ñëwee maram xool lay woon nañu maram kaay woyal ma maram xool yaay kii mi yaay Sooda Njaay moom lay woone ko kaay woy mu naan bërëm waaw bërëm yaay Fatou Diop waaw booba maram xool bu la woyalee fii bu bërëm ñëwee moom lay woy yaayam Maram Faye waaw bu Birame Fall chef bu dikkee dañuy nekk ci kàddu gi yoote bu ko defee mën nañu woo Maram mu di ma way Maram di ko way kon wayu Birame Fall Mbaro foofu la gée di jógee waaw dégg nga waaw noonu la daan def waaw loolu daal mi ngi ci woon xamoon naa ko ci waaw dëkk bi daal mosuñoo des gannaaw te duñu des gannaaw mukk ku ci bokk nag war ngaa sant yàlla waaw fexe daal ba am famille xam famille bi fi nga bokk sàggane ko moom dara juru ko waaw sàggane ko dara juru ko yow nag wax naa la ne la Daaru Fall gii mooy sa kër ma yéen a bokk Daaru Fall waaw sama Ablaye Fall Ndiaga nga ne moo Ablaye Fall Ndiaga dama ne la moo jur Yacine Daaro ñu xamante sëñ Baara Gaye nga sëñ Baara Gaye ma jébbalu rek mais nu mu xamante woon nag moom nu ma xamante woon jébbalu mu nekk sëriñam rek nekk taalibaam waaw nga indiwaatal ñu loolu xam nga dañ koo jëlaat waaw mën nga indiwaatal ma ko man di waat loolu ci lan diggante ak sëñ Baara digg mag sëñ Baara fas yéene nekkub taaliba rek mu nangul ko njébbalam moom moo njëkk a jébbalu sëñ Baara Gaye ci askanu Paline waaw ci askanu Paline moo Ablaye Fall Ndiaga waaw bu ñëwee nag bu mu ñëwee nekkub dongaam rek waaw nekkub dongaam ba ñëpp daal di koy topp waaw gannaaw gi nag Baye Matar Sini moom daa yoonu joggat yi ndax moom ni fi mu tegoon sëñ bi kenn tegu ko ndax sëñ Baara Gaye xam nga ni dañoo toxu woon benn jóob ca gannaaw Kolobaan moo Baye Ndiaga Fall Baye Matar Sini loolu wax nag ci askanu Paleen daal seen taxawaay ak li nga xam ci ñoom askanu Paleen xanaa as gor nangoo liggéey rek ñoom laa xam ci moom de ak teraanga ju ma sëkk loolu de xam naa ko ci moom ci ñoom waaw mu gën a geeg mag mi yëpp doomu senjañ nañ boo ci yëngal morom ma yëngu doomu senjañ waaw boo ci yëngal morom mi yëngu Paleen waaw Paleen waaw nga ni Paleen man la doomu senjañ lañu boo ci yëngal morom ma yëngu waaw doomu senjañ lañu nangoo liggéey nangoo nekk gor ba ñoo defal itam koo xam ne kii dafa néew doole ba ñu ko defal waaw kon waaye bëgguñu bëgguñu lu bon kay moom waxuñ ci dara moom kay moom lu bon waxuñ ci dara gis nga li ma la wax kii maamam moo daa doxal dëkk bi ba am at moo xam ne mi amuñu dara chef bi ñëw ne ko dañuy fay seko
mu ne ko ah Seeko dëkk bi amuñu gerte mu ne ko ah kay am nañu gerte mu ne ko am nañu gerte mu ne amuñu dara ndax am na yow mi nee ñu am nga ma sàq mu ne waaw sàq bi sama sàqum gerte la maa ko moom ci man ci sama bopp ñoom nag dëkk bi ñu ngi nii ku la ci mën a génnee doom bu muy amut man nag yàllaa ma defal loolu mu ne ko dañ koy sol mu ne ko tey ñu koo bañ a def mu ne de ko dañ koy sol moom Cheikh bi Matar xaar magi taala xaar booba ñu ngi ci kaddu pinc gi bu lu ñuy def ci kaddu pinc Matar daal di koy dugg rek dóor ko ci reenu kaddu gi moom Cheikh Maajoor waaw waaw mu daal di koy rek dóor ko ci taatu kaddu gi boobu mu defaal ma ko ne remplace kat day daal di dawal fasi ba dem ba génn ni mi ngi dem Louga kalaame ji bu ko defee mu dem foofu ree ba tax ndax moom mi Fall sant. waaw moo ko nar a remplacer. dégg nga mu dessiné léegi kii yaa ngi ñëw. waaw gaa yaa ngi ñëw. dara mu ci mujj fenn. waaw mujj fenn ba ni mu faloo. waaye mu defal ku bëgg pëleen moom. koppe école. fii la ko namee woon waaye boobu mag ñi waxuñu dara ci tubaab waxuñu dara ci koppe mu yóbbu ko goyaar waaye lu pëleen rek la moto waaw nanguwuñu waaye moom lu mu yëkkati pëleen la ko yéene lu mu yëkkati rek pëleen la ko yéene woon waaw waaye ñu ne ko soxlawuñu tubaab soxlawuñu kii waa Paleen jotoon nañ leen woo Louga pour atte leen du tubaab bi ñoom waa nguur gi dajale woon nañ fii laaj boo xam kan moo def loolu seen ndaw déedéet dañ fee ñemee ñëw ñemewuñ fee ñëw dem na ba gor yi mbar gori na fa gor yooyu moom la Baye Njaga gi doon toppatoo Baye Njaga gi mii gor yooyu fa Baye Ablaye defoon moo Aliou Fa Njaga ñoo goroon mbar waaw booba ñoom dëgg rek la ñu xam waaw loolee ba mu fi jógee te amul doom ju ko taxaw Baye Njaga gi dem mbar waaw di bay tool ya ba dem ba tële nag moom itam ñu jëli ko mu dikk fii dëkk fi ba yàlla moom ko waaw noonu la dem daa dëkk fii Baye Njaga mooy magi Baye Taala gi baaba waaw mooy Baye Cheikh Mbacke Fall léegi yaa ngi fàttaliku bu fi Alaaji Ma Fall di tabax fii jàkka ji Alaaji Ma Fall ak teen bi bee la gis nga fee kar gu ndaw gee waaw loolee taxaw waaw foofa la teen bi nekkoon waa ji Moustapha Niang moo ko doon kii waaye Moustapha dafa yàq suñu teen da koo def lu xat dem ba ca biir mu gën a xat moo tax teen bi taxula woon mu kii man mi ko daan raw xaw na maa dee bu mooy kii sama wóom yi day dar sama wóom yi xam nga léegi yaatuwul bu ma tibbee peer bi mbuukam maa ngi ma tiim li ma doon wóorul dara ma doog a def nii sotti ko ci mbuuka bi sama wóom yi ma dar ci waaw dafa dagg xam nga ni dama koy dimbandiku waaw dégg nga jàkka ji itam mu defar ko jàkka ji itam ba mu tàmbalee xam nga suuf si nuru woog suufu si Linguère suuf si dee na muy tibb di ko jaxaseeg ciment bi xam nga lii mënul loolu ñu ne ko daal wax dëgg gasoon ci suuf moo gënoon waaye suuf si nga xam ne naaj wa lakk na ko ba mu ñor soo ko fi defee du yàgg day tabax day toj waaw loolu Alaaji Ma Fall dëkk bi sant na ko ci gërëm nañ ko ci waaw sant nañ ko ci gërëm ñu woon ko li ko gënoon a léegi ñu ngi nii ak Baye Njaga Diop gën ko Baye xam naa yéen Galaye Diop ngeen gën a xam ak Cheikh Maram Diop ñu ngi nii Paleen nag di ko laaj ci mag ñi di ko laaj ci nag suñu maam Mafal Fatimata Sylla lu mu xam ci moom ak lu mu ñu mën a wax ci taxawaayam ak doxalinam. waaw léegi ci Maam Fall nga bëgg a nekk. waaw Maam Fall kay xam nga am na si lu ma la si waxoon. dama ne la woon Maam Fall dafay nekkoon ak ay baayam ak i magam léegi ñëpp dem bàyyi ko fi moog baayam ba toog ba yàgg mu ne baay ma ne damay dem ne ñëpp mu ne ko déedéet toog ngaa toog mu ne ko damay dem mu ne ko toogal dinaa la defal lu gën dem mu daal dégg ndigal mu déggee ndigal nee na fi ba jóge fi
maam yi bàyyi kenn déggu ci pëli nag lu dul pëli nag ma faal pëli nag ma faal Fatimata doo ngay déggu la ci meneen maam magu ci waaye la ko bàyyam ne woon danaa defa lu gën dem moo andi tur woowu waaw pëli nag ma faal foo mën a dem soo ko waxee rek deex na ko xam waaw muy ma faal Fatimata waaw dafa naa ni Fatimata Sylla mi jóge woon jëleelu mooy waajuram waaw léegi bâtiment bi tabax bee nga gis ñetti doomi ndey la Galaay Yaasin Madu Yaasin Matar Yaasin waaw maami kii ak Galaay Yaasin ak Matar Yaasin maami Cheikh Gaye mooy ñetti doomi ndey ñooñu seen ndey ci waa Paar la bokk waaw ci waa Paar la ñu bokk waaw. maam Ablaye Fa Ndiaga. maam Ablaye Fa Ndiaga. da nga du dégg wax waaye dama ne la maam Ablaye Fa Ndiaga. Fa Ndiaga mi waajuram wu jigéen moo jur Yaasin Daaro dégg nga ak Ablaye Fa Ndiaga mi nga xam ni mooy na jaay ci sëñ Abdou Sam waaw loolu laa la wax waaw Fa Ndiaga Sarr moo jur Ablaye déggal maa nga daal na mu tuddati maa ngi koy daal di bëgg a fàtte kat Ablaye Fa Ndiaga Fa Ndiaga Sarr waaw moo jur Ablaye Fa Ndiaga ak Yaasin Daaro dégg nga ndey sëñ Abdou Samb dégg nga mooy seen mooy maam ci moom suñu maam ma faal Fatimata Sylla Yaasin Diop. maam ma faal Fatimata. loo dégg ci moom. maam ma faal Fatimata moom li ma dégg ci moom. dégg nga pël ma faal. waaw. xam nga lu ko waral. déedéet nangul baayam. ñëpp dañoo dem. mu bëgg moom dong mu def si ak baayam. bëgg a dem. baayam ne ko toogal. mu ne ko damay dem mu ne ko toogal danaa la defal lu gën dem. dégg nga li ma la wax. mu ne ko toogal danaa la defal lu gën dem. mu toog ci wàll gan wàll la ko defale gan wàll. maa ngi ñëw. déggule li ma la wax. mi ngi mel ne nii Amar Yaasin def ñëpp dem Dakar. mu def si baayam. ak waa këram. bu leen soxlaa ñëw. waññu ko dara nag. moom itam ba ko bàyyi ma waxee loolu. ba ko bàyyi ma waxee loolu. ne ko toogal danaa la defal lu gën dem. ba ñu demee ba nga xam ne moo def. bi mag ñi demee. léegi doo dégg genn pëlin gu ñuy wax kenn ku dul pëlin ma faal. pëlin ma faal Fatimata rek ngay dégg. waaw moom ngay dégg la ko bàyyi mu waxam. ne na ko lam ko noonu danaa defal lu gën dem. loolu xam nga ne moo gën dem. sa maam yow magoo ci. doo bàyyi doo maam. waaw njëkk yoo doo mujjee yoo ko te fu ñu tuddee tudd. waaw déet dëkk ba tudd. waaw moom kay ma faal Fatimata rek. waaw pëlinu ma faal kay moom dong ko fi am. keneen amu ko. dégg nga ñu ngi nodd sax. bu demoon ba dégg nga bu nu kii ba noppi. buñ naa nekk ba pare waaw. déedéet bu nu. noddee bu julee ba nu jullee ba noppi. waaw Anta Fall. waaw. mi yaay moo ran ko. waaw. moo sama bàjjan ya si ñoo bokk way jur. bu ko am përin mu saa ñëw. bu sa ñëw liggéey ba nuyoo. mais ñu ngi naan sama kër lay kër moo ran ko. fa lay dal. ku ko fay fekk fa nga koy fekk ba takkusaan. ku mu lay nuyu mu soog laa nuyu. ku fi dikk ci kër sa yaare. kër moo ran na ko koy fekk. bu takkusaani nag. mu soog a nuyoo fu muy nuyoo waaye bu ma saa agsi. da wax ñu ngi naan sama kër lay. maa ngi dem sama kër mag moo ran ko. fa lay dal. loola. ak bokk la léegi Anta Moranta ab jigéenam ñu di ko wax defe naa Anta Fall Matar si ni ko jëkk a yor yàlla sunu borom wàññi ko ba mu wàññi ko dafa mbéyan Fall ak ñooñu soog a ñëw waaw waaye nag bàyyi ko dara loolu daal laa ci jotoon a xam si ndax xam nga bu fekkee dangay gone ba nga daan jot a xàmmee ñu fab la yóbbu ci kër gu mag liggéeyu kër gu mag nga jàpp la xamatoo leneen loo mën a gëstu ba muy leer ci yow loolu la de wax dëgg loolu laa ci jot a xam
maa ngi leen ci sant maa ngi lay sant nag Fall ndax dégg naa sa liggéey ba ma la daataan gis dégg naa kon nag jërëjëf yal na la yàlla defal léegi nag sa doom yi nekk ci groupe bi waaw waa kër Alaaji Ma Fall ñoo ci nekk waaw waa kër Baye Dame Fall waaw ak waa kër Baye Fall Abdou Amin waaw ak sama waa kër Baye waaw ñoom laa dajale waaw boole leen nag waa Paleen waa Paleen ñuy sëtoo ci Mame Fall Fatimata may Fall ñu da am groupe WhatsApp bi nga xam ne am nañ téeméer nit ak juróom fukk ak juróom waaw léegi yow loo leen di dénk ak loo leen di ñaanal moo leen di ñaanal waaw dama leen di dénk ñaanal moo jiitu dama leen di dénk waaw ak jaamu yàlla dama leen di dénk ci def lu baax ak di ko wax dama leen di dénk ak tooñ ndax tooñ baaxul maa ngi leen di ñaanal nag gudd fan gu ànd ak wér de maa ngi leen di ñaanal jàmm yal na yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp ak ñëpp maa ngi leen di ñaanal ak wér gu yaram ak jàmm ndax jàmm ca la lépp xaj lu àndul ak jàmm loola doy na sax kon nag maa ngi leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér gu yaram te ànd ak jàmm te ñaanal leen kenn ku ne la ngay liggéey yal na barkeel te nga war a sogoo ko te ñaanal leen ñoo xam la ñu bëgg kenn ku ne yaa xam la nga bëgg yal na ko yàlla ak seen Tuubaa defal te def leen ñuy mag tey mag mu am ak taalibe am jàng am njaambur am maandu yal na leen yàlla jàppale kenn ku ne daal yaa xam la nga bëgg yal na ko yàlla ak seen Tuubaa defal ñun ñëpp jërëjëf Fall ndax dégg naa sa liggéey te gisuma la li ngay liggéey lu baax la ndax bari nañu bokk kii ni bàyyi bokk ndey ak baay xamante wuñ lée leen di xamee ne lée leen di xamee ne surtout génération bi sa nga xam ne ñoom génération WhatsApp lañ waaw waaw Baye Fall jërëjëf dégg naa sa liggéey ba ma nee Dakar waaw bi ñu sàmm ma ko wax waaw ku ñuy wax Amina Fall ak ku ñuy wax Mor Der mooy magi Njaga Ramata ma nga doon jàngi ci dëkk bu ñuy wax foofu Fadi Kebe magi Ramata Kebe ne woon foofu la doon jàngee daaw wopp ñu andi ko Paleen fa la gaañoo Njaga Ramata fekk na jaayam ca dëkk bu ñuy wax Liwe daa waroon na fas daanu ca la nelawe Amina Njaay seen rakka ne woon yére mooy yaayu Faama Jam loolooy waa kër Ramata Kebe ba mu fa jógee maanaam sama yaay ba mu jógee kër Baye Galaay wala amee Ousmane Fall ak Assam am fa ku ñuy wax Cheikh Fall muy bàyyi Serigne Fall ak sii bi waaw léegi Ousmane ay bàyyi Njaga Kunta ak ku ñuy wax Modou Fall Assam ay bàyyi Cheikh Dimbe léegi ak ku ñuy wax Matar Fall boobu Baye Galaay wàññi ko pour ñu noppala dem sama kër Baye ma am fa ma fa ak Fatim Jabar yaay Moranta loola la am foofu muy googa kër léegi kër Baye Galaay wax naa ko waaw kër Galaay kër Abdoulaye Der waxuma leen kon mooy Abdoulaye Der Galaay Yaasin mooy yaay Roxay Galaay mooy baay Roxay Galaay siini Der la seen yaay tudd mu am Roxay Galaay ak ñu wax Ibra Ñang ak Matar Siini ak Amina Fall yaay Abdoulaye Der ca Ndeer waaw Fati ma Fall Amina Fall Galaay Yaasin yaaya may Amina Fall muy ma Fall Amina ak Fayti Galaay yaay Cheikh Gaye ak Njaga Amina waaw ñooñu la ak kee noonu ma Fall Siini ak ma Fall ak ku ñu waxante di ki si te kër Baye Matar Yaasin mooy yaay Anta Matar ak
Maam Ablaye Fall Ndiaga léegi. ah Maam Ablaye Fall Ndiaga ñan la bokkal. Maam Ablaye Fall Ndiaga Faati Fall yaay Moustapha Ndiaye waaw. la bokkal ndey ak Yacine Daaro yaay Sëñ Abdu ak Aliou Fall mi du Caara Fall waaw ak xamoon na ku ñuy wax Fati Galaay ki ko jur Fati Galaay Ablaye Fall na mbokkal ab doominta ñang moom it kër Baye Galaay Abdou am na fa aminta ñang moom it ko ñu wax Fati Galaay dafa gaañu may gaañu maa day mag duma la fàttaliku daal mooy kër Baye Galaay léegi diggante. waaw bisimilah. waaw bisimilah waaw ci sëti ma faal Fatimata waaw ñu ngi tàmbalee ci ma faal Fatimata. ma faal Fatimata ak ma nubbe Fatimata ñoo bokk ndey waa kër ma faal Fatimata kee ci mag ma taal Yaasin Galaay Yaasin ma du Yaasin waa kër ma nubbe Fatimata ma taarastu kumba ma nubbe yaay soxna Isa ak ma faal astu ak ku ñuy wax maram ma nubbe yaay Njaaya Faal ñooñu de ñooy waa kër ma taarastu ba tey kër Galaay kër ma faal astu rekk ma taara Moodu Aram ak Galaay rakkam mbeen ma faal waaye ndey fadloo amoon ku ñuy wax njaga fadloo ak ku ñuy wax daam waaye ku ci ne dafa wàññi ñooñu xamoon naa léegi ci doom yi mën naa jëm walla waaw. waa kër Matar Yaasin Ibra Kumba Lawbe ak Fanjaga Fall yaayu Faati Per ak ku ñuy wax Maram Lo yaay Xëri Fall ma woon ca Louga mooy taawu Matar Yaasin Ibra Kumba Lawbe ak Fanjaga yaayu Faati Per ak Roxaya Matar yaayu Jobe Fall ak Anta Fall yaayu Talla Anta waa kër Galaay Roqaya Galaay ak ku ñuy wax Ibra Ñang ak ku ñuy wax Matar Sini ak Amina Fall yaay Ablaye Deer ca Ndeer ak Maram Lo yaay Njaga Jaañ loolooy waa kër Sini soxna doon soxna Baye Galaay léegi kër ma Sini ku ñuy wax Kumba Fall yaay Xëri Galaay ak ku ñuy wax Fatima Sini amoon na ku ñuy wax Moor Njare ak ku ñuy wax Sidi Fall ak ku ñuy wax Seexloo moo doonam caata moom lañ joxoon Faati Per yàlla dogal mu wàññi ko kër yaay awaloo ku ñuy wax Maam Saar mu yaay Njanta ak ku ñuy Xaale Fall ak ku ñuy wax Falmata Ñang déedéet Falmata Ndey Ramata ko jur awaloo Caara la jur ak Xaale Fall ak Moodu awaloo yaay Ramata Kebe ku ñuy wax Farmata Ñang moo dikkoon Ndaam kër di loo ku ñuy wax Amina Fall yéen gone yi lii sama jukko laa leen di jox man toppante laa xam ci laa yaroo ndax ba mu ne juneet ñu jox ma Ibrahima Seck ca Kébé Samb yàlla atte ma fa yaari at wuré wa tebbi ko ñu jox ma Moustapha Sylla ci jëleelu am naa ci moom lu ma jege fu keet digganteem baabu kër sëñ Amet Jaw foofu laa yaroo bu may goneeg léegi njeng jaw foofu laa ba sëñ Modou Moustapha Mbacké ne maa ngi foofu di jàng kooku kon yàgg na
li ma lay digal topp leen seen waajur jox leen cër kenn ku nekk kaka mag na ko jox cër bu kenn xeeb sa kilifa boo ko tànnee appelé ko bu mu tax nga yàpp ko am na ñooñu bu ñu xasee am tuuti rek du ñu xam kilifa dëgg la kilifa moom doo mën a am bu ko jaay jox ko cër bi rek topp leen seen waajur tàmbalee ci ndey ak baay ba noppi seen xol sedd ngeen dem ci kër sëñ bi dardari ca waaye sa ndey xamul la sa gërëmu la sa baay gërëmu la nga dem ca daal yi dardar it da nga am de waaye daal la dàq ci am daal say waajur gërëm la su la waajur gërëm la ba noppi day da nga yomba dimbali na xooli waajur yi sedd moom laay digle man moom laa xam moom laay digle toppal te leen kenn ku nekk nga war a jox ko cër jërëjëf jërëjëf waaw léegi ndax ma fal daara moom mais yar seen baay moo ala jàpp benn la ñu woon ñoo bokkoon nekk kër baay ak garaay aram ca kër paate li wax toppante dafay xew ci askanu pële moo siidi doo ngeen ko xam mooy na jaay yi Cheikh Anta Penda siidi bàyyi mu siinee ko jur ak ma fal daaro ak ala jàbb ñoo àndoon bàyyi galaay aram kana yoroon dégg nga fa la ñu ànd googee moo waral tey ma fal daaro nii bu ko yàlla di mu génn it fàttewul dëkk bi bu kenn fàtte sa cosaan li ngeen la liggéeyee dafa la ko yàlla joxe teraanga waaye përi ngi def na fi lu nekk kenn noonu kon nag da ngeen góorgóorlu bu baax toppante joxante cër xam fa nga bokk Cheikh Tako Diop dafa ne boo xamul fa nga dëkk man ma xam fa ma dëkk ca dagan nit ku ne war naa xam fa mu dëkk dégg nga góorgóorlu leen baax jërë ngeen jëf képp ku sant Fall ak ku dib jullit rek laa wax ku dib jullit la ma lay yéene yàlla naa ca jiitu bëgg naa ñëpp dem àjjana am jàmm yàlla nañ ko yàlla ak sëñ Tuubaa defal bismillah iyyaka الله لا إله إلا هو تخلق سنة ولا ولا يهدون لا يجمع الساعة ولا يولى nafsi wa diini dénk na yàlla ak yoon sëñ Tuubaa yàlla na yàlla musal ci ndox yàlla na yàlla musal ci yéen ndaw ñi jërë ngeen jëf góorgóorlu leen baax góorgóorlu leen baax rek waaw waaw jërëjëf baax na mu jàng tokkusaan lañ ko jëlee fii yóbbu ko Ngànn mu jàng fa lañ jógee ba yàlla sañu bind ko soldaar mu dem soldaar ba mu ñëwee nag la dem liggéey fekk ma fal daal xam nga ko la fekk sa yëpp moo ko sa baay ma fal daara moo la jàngal commerce ñoom ak yibri yëpp xam nit ko ne boo yëgee rek sa bokk nga fekk yéen a bokk baay moom itam mu daal di ne foofa ba fa la sampee kër sa baay fa la sampee kër galaay mi doomu ma fal amini jóg dem foofa alaaji ma fal daara ku laa biir woon ku baax yàlla na ko yàlla dolli leer dëkk bi moom yàlla def na musuñoo ñàkk jëwriñ askan wu ne di am ku ci yàlla dimbali kenn bi nga xam ne dëkk bi tase nañu tasaaroo def ñetti dëkk sama bàyyi dafa ñaan ni dëkk bi moo dundoon ba xam ne def na benn pénc yàlla deseelu ma dara kenn bi ñu waxtaanee ba juboo ba natt fii ba daje fi ma fal daal moo tabax jàkk ji bënn teen bi moom ma fal moo tabax jàkk ji bënn teen bi ñu amee ndox ñu ko sakk ma fal yàlla na yàlla seet ay yaxam moom tu ko bëggoon dëkk bi moom wax dëgg doom ci sant Fall ku ci mën dara rek da nga ci jéem a def dara loolu yàgg na fi nag yàgg na fi bi mu defee noonu armeel yi bi ñu sañcee góor a xëri moo jëkk yónnee juróomi bërigo nii nañu miir armeel yi góor a xëri mari ñu daa dajale miir bu njëkk ba dëkk boobu naka jekkan moom wax dëgg yàlla dañoo yàgg a bëgg ba pare ku ci bokk rek yàgg ko bëgg ku ci ne def ko la nga mën apprenti fi am nag waaye ku ci ne la nga toll def nga ko waaw loolu moom xam naa ko ci ngeen góorgóorlu lu baax rek toppante nit ki day bëgg mbokkam nag ndax sëñ Tuubaa ne ku toppul kenn doo topp ci kenn deful kenn dara lu waaye def sa bopp kon nag na ngeen di toppante joxante cër kenn deful kenn dara lu waaye def sa bopp soo mënee dafa tàmbali say bokk loolu laay dig ku ci mën dara wan bu doon dërëm bi def ko say bokk rek man de moom laay digle waaw bi nga yàlla atti loolu dëkk bi jëw yi mu fee ñàkk ndax sama bamba mu ca di njàkkoole fi mu dëkk
wala teg ko néeg bi ñu wax yi ba fa néeg bi nga defee mu di dëkk bi dina fi mës a ñëw moom Jibril bàyyi Cheikh Gaye moo ko wax wala moom lu xam Paa de xanaa ñoom dañoo am ay wàll yu te ñu bari xamuñ leen. yàlla de moo xam ndax nit doo xam boppam waaye dafa am ñoo xam ni lu ñu wax ñaari rek boo ko takkee nga gis selef waaye moom de moo ne ndox maa ngi ñuy daw dawaan moom Jibril Fall moo wax loolu sama muy sama néeg bii des koy fekk si waaye du fekk si moom moo ko waxal boppam néeg boobee la ko fi jëlee jëleeru ñoo lakkale mu ne ba doq ya mbokkam ñu yenoo fi néeg bi yóbbu ko jëlee loolu fi jëlee néeg bi waaye néeg yi fekk si na ko li mu waxoon it Cheikh Gaye xëcc na ab tuyau def foofee tool doon ko fi root waaw tuyau mbarka maa nga fa ba tey kon nag xam nga kon daal di mel ne kon loolu dëgg la xam nga dafa am yoo xam ne moom xel a koy àggale kon daal suñu maam yi dañ doon xor-xoral kon xëy na wala yàlla jox leen waaye loolu day xam naa ne leen am na ci loo xam ne ni moom neexut wax de waaw day baax yi ci rek waaye ndax day sëñ Abdou Samb day nee noon dëkk bi tàmbalee ndoodum kër kii mi tey foofu kaddu gi sëñ Moustapha mi ba mu bëggee foofu la bëggoon kër sëñ Moustapha Mbacke ba mu ñëwee foofu la bëggoon moom foofu yi kaddu tudd woowu jàpp xur mii xam naa ni yàlla am nañ ci ñu ci wax ay wax daal waaw ay wax daal nan sant yàlla rek waaw nan sant yàlla rek ñu baaxoon na ndax digg naa tamit Baye Cheikh Fall papa Serigne Fall ay dem yi moom tam nekkoon na ku wér ba nga xam ne am na ay jamono keesu dëkk bi daan na ko yàlla Baye Alla Fall tamit wax nañ ni xale yu góor yu bëri moo leen takkal soxla ay sëy tamit fu mu mos a amee problème moo koy rek waaw xam nga askan di am nit ku ne mbooloo mu fa am ku yàlla dimbali rek boo nangoo dogal yàlla nag nit ku ne la ko yàlla may ndax yéen ñi ku ne am na loo mën am loo mën li jënti fooy boo gis am na ci yàlla yëmalewul ndax Amady Yacine mii li muy daj yàlla ko teg sañu ko bañ problème bi fi am ci dëkk bi mu jóg bu dee jëm ci gonnaaw bi mu jóg bu dee docteur bu dee lu mu doon da ko ci yàlla defal yombul man fii ne man nag nit lu ko yàlla may dama koy nangul am na ñoo xam ni Cheikh Fall lijjanti lu lëj daana ko def Alla Fall mi gone yi góor yi ku ci bari ñu waay ñoom ñi xam nañ ko ku fi ne moo la doxal ngor ak Allah jàbb mii yàlla dimbali woon ku masaan jaaxle moom dimbali bii la daa dimbali moom ku sa bët masaan xonq dem nga ci moom kooku moom kenn jigéen ak ñëpp ko xam moom ndimbal rek nga jaaxle dem ci moom yaa moom ak yàlla mu jox loxoy neen bëriwul xam naa ne moom waaye dama ko jege sax am na yëpp mënu ma ko wax am na ci lu ma xam waaye moom yàllaa defoon loolu nit ki Alla Ibrahima mii teggali ne fi ba tey yàlla dimbali woon na ko dañ ko daal fekk man nit lu ko yàlla may du ma ko iñaan dama koy nangul yàlla joxoon na ko sax amoon na baat tundi bi maa Ablaye Fall Ndiaga Ablaye Fall Ndiaga maa Ablaye Fall Ndiaga bàyyi Alaaji Mor Fall moom fàttali ko ci moom dara bàyyi waaw moom tuuti laa ci fàttali ki ndax moom itam bi mu ñëwee bi ma ñibbisee daara yàggunu fi mu nelaw def naa ni demoon na mbar waaw Ndiaga gi baaba mii moom lañ nekkaloon ndax moom itam moom lañ nekkaloon foofu ba yàlla attee mu faatoo ko Ndiaga ne fa ba Ndiaga ni toxasoo déetiyaat fii dellu Tuuba Ndiaga gi baaba ku ci ne dangaa bëgg sa mbokk waaw toppante moom përin moom ku ne topp ka nga war a topp wàññiwul dara ndax Ndiaga it booba Abdoulaye lañ gën a jegeel waaw Abdoulaye lañ gën a jegeel moo ko nekkal fa ba na mu faatoo Ndiaga ko toppatoo ba mu faatu mu kii yi sa rakk bàyyi mu daam Ndiaga ko yar foofu la yaru foofu la nekk moom te ba mu jimmee la ñëw fekk si ma faal fii moo yib sa bàyyi Alaaji ma xam naa jamono yi muy defar fii jàkk boobu yaakaar naa defar jàkk yombul de yaa di booba dañoo sañ ci fii laa la wax 70 leen sañ ci fii fekk sama bàyyi nee na man de bu ma yàlla di mu ba dëkk bi boo def benn dëkk ma xam am naanukaay yàlla deseelu ma dara loolu moo ko wax ñu bari dégg nañ yàlla defal na ko ndax bi mu dajee dëkk bi mu dajee doomam defal na loolu ma fal daal dinay bënn teen bi tabax jàkka ji waaw tabax jàkka ji tabax bënn teen bi mu am naanukaay kon lam ñaanoo yàlla defal na ko waaw góor a xër yi daal dinañ miir armeel yi yónnee ciment fii ci pénc bi daal dajal waa dëkk bi miir ci armeel yi miir bu njëkk bi liggéey baaxoon ci tojaat ko waaye miiroon na ko loolee góor a xëree ko jiite woon koppe bii Alaaji Ndiaga
Alaji Moodu moo dox ban am ko ba dëkk yi gën a ko fi amoon ak Goyaat nuyu amoon na suñu koppe ak jëlee ñëpp am koppe boobu dafa xewoon moom itam moo liggéey loolu moom Alaji Moodu. maa ngi doon faal tamit Papa Cheikh Gueye dégg naa daan wax naan tabax yaa ngi nii. kooku Cheikh Gueye si Ibra Fall la ko doon wax. Ibra Fall Papa Cheikh Gueye. waaw Papa Cheikh Ibra Fall Matar Yacine moo jur bàyyi Cheikh Gueye. Ibra Fall moo waxoon loolu. bi ñu sañ ci dëkk bi. waaw moom xam naa lu ko yàlla woon la daal. moo noonu ndox maa ngi walwali fii. bàyyi Cheikh Gueye mi. xam nga dafa am ñu yàlla da leen di wan yoo xam ne rek xam nga ñoo yàlla lañu ko defal daal am na ñooñu lu ñu wax ñaar rek yàlla dimbali mu am. xam na ku ma doon laaj fan yii nag bi ñuy sañ da daan dafa mos a yor ab goppam samp ko nag dëkk bi dina mos a egsi fii. fii la ko fii dafa takkoon am néeg gëti fa moom Ibra Fall bàyyi Cheikh Gueye mii fii si gannaaw kër fii si la nga toll def nga ko waaw loolu moom xam naa ko ci ngeen góorgóorlu lu baax rek toppante nit ki day bëgg mbokkam nag ndax Sëñ Tuubaa ne ku toppul kenn doo topp ci kenn deful kenn dara lu waaye def sa bopp kon nag da ngeen di toppante joxante cër kenn deful kenn dara lu waay def sa bopp soo mënee dafa tàmbali say bokk loolu laay dig ku ci mën dara wan bu doon dërëm bi def ko say bokk rek man de moom laay digle waaw bi nga yàlla atti loolu dëkk bi jëw yi mu feeñ nag ndax sama baam bi mu ca tolloo la mu man def na ko Alaaji Ibrahima bi mu ca tolloo la mu man def na ko yow moom Alaaji Ibrahima ku ne xam na ko moom gis nga lim def yàlla moom dëkk bi mu see ñàkk njiit moom yàlla dëkk bii mos ta ñàkk nga jiit Baye Galaay magu ci woon waaye amoon na baat comme sama baay def ak Alaaji Ibra rek ku ci ne sa ay bi ngi dikkee la nga ca man lépp def nga ko la nga tollool def nga ko waaw góor a xarit mais baatam mos ta jóg ci paleen bëgg paleen Alaaji Muudu Njaaya koppe bi moo ko toppatoo ba mu ñëw fi fexe ba na am koppe moom Alaaji Muudu paleen moom ku ci mooy seko waaw de jënd fu ñuy jëndee angaar gerte angaar da ngay jënd gerte di ñëpp ku jaay si gerte Alaaji Muudu moo fexe ba am loolu fii lañ ko defoon koppe baa ngi woon fii dañ fa daa jënd angaar bu mag ci ko roñ yóbbu moo toppatoo këyit ja ba koppe bi ñëw moom Alaaji Muudu dëkk bi moom wax dëgg yàlla nan sant yàlla rek bëgg ngeen ko kenn ku ci am daal tàmbaleel def la nga mën fii rek moom bu doon dërëm it waneel sa doole rek man de loolu laa digle